te def na ay vidéos sax ba affiché moom gis naa ko mais waxuma dara mais je me suis dit juste que j'avais raison maanaam j'avais raison maanaam man li ma jël recul j'avais raison parce que tey moom bu demee maanaam bu ñu doon liggéey en privé sax amul problème parce que les business c'est le business mais de là à ce que mu ñëw ci réseau yi ouvertement devant tout le monde je me dis ah c'est bon j'avais raison oui. mais attends mais ngas ko du sa xarit am na ci droit wala ngas ko sa xarit la. sama xarit la woon te xarit laa ko jàppee ko comme sama bopp oui la woon après nag bi loolu amee bon gis naa mu affiché wu mais man bon je me suis dit bon de toute façon bon moom boppam moom lu ko neex lay def. mais en fait yow c'est-à-dire en fait yow nekkoo nit ku faux. je sais pas loolu nit ñi ñoo ko mën a juger mais en tout cas képp ku ma jàpp dama lay jàpp te mu sincère quoi en fait dama lay jàpp te mu nekk loo xamante ne dëgg la ci man voilà. ak lu mu mën ci doon. ñu gis loolu ñu gis ne ngas ka faatu mais ñu gis Jibril dama ko fi invité mais ma gis benn vidéo boo def yow tamit démb ñu envoyé ma ko mais nga wax boo xam ne nii après man j'avais pas compris li ma gis mooy tey boo toogee nga ne dem leen ngeen laaj ko man bu ma ñëw kenn di laaj ba dem bay wax bay saaga wala ba wax yenn wax yi nga mel ni ku mer ci benn relation mooy Jibril ak kii di Mame Bousso sa xarit la. mënu ma wax ne sama xarit la parce que mosuñu seq yenn amuñu ak yenn affinité quoi. mais yéen a ngi wax sa xarit la ci TikTok bi. si ami lañu woon waaw. ami lañu woon. waaw ami lañu woon parce que après bon bi problème bi amee loolu noonu yëpp man dama bëggoon débarrasser wu de tout parce que Fatou oui bi problème bi amee je me suis retiré dama bëggoon supprimer tout ce qui maanaam dama bëggoon effacer daal lépp luy problème quoi en fait maanaam lépp loo xamante ne dafa jëm ci ñoom bi problème yi amee li am yëpp am après man j'ai vraiment bloqué faut dire les termes dama bloqué woon parce que problème bi jeex na mais dafa continuer woon genre wax ji dafa continuer woon daal donc ma bloqué Fatou désabonné wu aussi ci Mame Bousso mais sinon mosuma am ak ñoom problème mosuma am ak Mame Bousso problème mosuñu sax werante wax dëgg yàlla mosuñu sax werante. mais Jibril sa lan la sa xarit la wala sa àndandoo wala. ma xarit la woon. mais lu tax ngay wax woon. kenn c'est le cas non sama xarit la woon parce que c'était le cas sama xarit la woon waaw sama xarit la woon. bi muy dem ci gisanteeg Mame Bousso parce que dugg na ci live bi mu nekk lu ma choqué parce que ko seetaan vidéo boobu boo ma gisee xam ne damaa choqué parce que dama ko laaj ma yaakaar ne lépp ay kaf la ma laaj ko benn question mu waat ci yaayam ne waaw dañuy génn ñoom ñaar. mën na nekk. mais jour boobu sa xarit la woon ba léegi wala boobu loolu dañ na ci. non boobu jeex na. yéen ñëpp gis ngeen li xew. mooy lan xam nga histoire bi fi xewoon mu jul coow bu rëy. waaw mooy yow ak Ndef Fatou Ndiaye. waaw. jot na fi coow bu rëy parce que lépp foofu la jógee. mais non foofu nag foofu il faut que ma taxaw fa et même cas. non xaaral rek nga ñëw. lépp foofu la jógee. waaw. maanaam mu nag ñoom bu ñu amee problème foofu la jógee parce que ñoom bu ñu xamanteeg Fatou Ndiaye wala bu ñu xamanteeg sax ñag yi parce que yemuñu ci xamanteeg Fatou Ndiaye kese xamante nag Fatou Ndiaye ba xamanteeg ñag yi ba duggalanteeg ñoom. ñag yi nga ko lool. te ñooñu bu ñu xamanteeg ñoom man mii maa tax ak suñu histoire moo tax avant xamante wuñu woon man bu nekkoon ne dañoo xamante wuñ ñun ñëpp avant problème ñëw du ma ci wax dara mais le fait que man ak ñoom ñoo nekkoon ay xarit problème am ñëpp gis li nga xamante ne moo fi xew ci TikTok bi parce que metti woon na lool nag Mouhamed c'était compliqué parce que du woon problème bu ndaw problème la bu rëy boo xamante ne même tey jii boo ma invité sa biir live sax problème yooyu ba léegi moo ko waral kon jeexagul léegi derrière nag buñ defee problème am
ñoom déjà soutien bi war dëgg aw ma ko de leur côté même Ngaska ci boppam avant même muy jël contact ak man Fatou la njëkk a dégganteel. bi problème yi amee laa la wax de wallahi azim sur le Saint Coran Fatou la njëkk a dégganteel avant te mosul wax ci histoire boobu noonu ci internet bi mosu cee ŋaang ba tey ji may wax ak yow amul ku ne moom wax na ci rek na génn wax ba tey ji may wax ak yow te pourtant lu fexew da ngay gis ñoom ñu génn pour wax te loolu yëpp c'est des signes c'est des indices yoo xamante ne nit ñi dañ koy gis mu nekk ci internet bi ak yeneen yoo xam ne xew na fi ak yeneen yoo xam ne xew na fi man nag comme ni ma leen wax rek wax dëgg yàlla magum jëmm moom boppam wala sax ñoom moom seen bopp ku nekk da ngay def lu la neex parce que man ñi may fréquenter ñi may àndal kenn imposé peut-être mën na koo gis mooy de ko yàlla xam na ko Fatou Ndiaye su ma taxawee ne bañ naa ko dafa fekk ne la ma doon woote ci man du dëgg te cofeel ba ma amoon ci moom moo tax mosuma taxaw ci internet di yàq Fatou Ndiaye parce que jigéen ju baax la mosuñu gis nga c'est une bonne femme c'est une très bonne femme wallahi azim amul kenn koo xam ne dina génnee capture fu ma yëkkatee kàddu gu ñaaw teg ko ci daram wala ma teg ko ci seen famille amul parce que mosta am wallahi azim mosta am donc voilà donc Fatou man mënuma koo bañ parfois sax xool day am problème de mais xam naa ne mënuma wax ak moom directement je te jure damay def ay vidéo sax am na ñoo xam ne sax dañuy comprendre xam ne Fatou laay conseil damay def ay vidéo ma ne si jamais bon peut-être mën na koo gis mooy de ko yàlla xam na ko. ah ouais. oui. mais MMK man foofu yaa ma man tuuti nag man moom xam naa nit ku bon laa baaxuma mais MMK. c'est-à-dire yow Fatou Ndiaye peut-être xale la peut-être wax na ay yenn bal parce que xol bi tàng na peut-être bëggoon na la mu yëkkati ay baat jëmale ko ci yow. mais yow mosuñoo dégg nga wax benn baat jëmale ci yow parce que une fois jël naa la live ba di lay cokkaas naa la saa waay mi ngi ñëw nga wàcc live bi ci saa si yow kuy wax Fatou Ndiaye da ngay noppi. parce que bëggoo ci àgg. parce que bëgguma ci wax wallaay bëgguma ci du ma ci bëgg a àddu en fait tout simplement waaw. parce que xam naa lu ma wax ci moom su ko gaañee gaañ naa sama bopp oui. lu la gaañ bopp lu ko gaañ sa bopp. waaw. MMK yow ba léegi moom Fatou Ndiaye am na lu des ci yow jëmale ci moom muy mbëggeel. déggoo li ma la wax Fatou mënuma koo bañ loolu la yàlla dogal mënuma koo bañ voilà. lu tax Fatou Ndiaye bi nga xamee ni am na lu des ci yow nga bëgg ko lu tax nga bàyyi ko kon. parce que c'est mieux comme ça. mais da ngay gaañ sa bopp jàppoo ne. non. Ce qu'on veut n'est pas toujours ce qui est mieux pour nous. li ñu bëgg. nekkul li nga xam ne moo gën ci ñun. waaw. te wax nga ko. te aussi benn affaire dafa am mooy. am na ñu bari ñoo xamante ne tey même possibilité bu amoon sax ñoom mënuñu supporter lool. bëgguñu sax maanaam man je le sais bëgguñu sax ma jege Fatou. ku mel ni ñan da ngaa dëggu de. du ma tudd ay tur mais bari na. bari na yow mosoo daw de te dëgg rek ngay wax. non mais c'est la vérité.